ñun daal li nu diine sant mooy su ngeen amee ñaar fukki fan ak juróom-ñeenti séentu leen ko su ngeen ko gisul mottali leen fanweer noonu la ñu def ci weer bi nu amee ñaar fukk ak juróom-ñeenti séentu nañu ko gisuñu ko ëllëg sa mat na fanweeri fan nu séentu ko gis ko ñu jàpp ne àllarba bii di ñëw insha allahu taala mooy nekk fukkeelu fanu tabaski ci la ñu bëgg a matal feet gi ndax arafa altine la wala déet loolu moom waxoon nañ ci bu yàgg taxawaayu arafa ca Makka day mën na nekk altine kantan bés ba nag mooy juróom-ñeenteelu fan ci weer wi ndax juróom-ñeenti fan la ca Makka mën naa nekk su dee ñoom lundi mooy juróom-ñeenti fan ci ñoom bés boobu mooy arafa ci ñoom waaye bu dee ci Indonésie wala ca Sénégal wala ca feneen bés boobu mooy seen juróom-ñett ñoom ëllëg sa la ñuy woor waxuma taxaw nag woor arafa yooyu tamit ñu bàyyi ci xel noonu la yàlla bindee àddina fuseau horaire dafa am mooy ay dëkk yoo xam ne bokkuñu heure fii may waxee ak yow nekk tey ci ajjuma di wax ak yow digg bëccëg di julli juma am na ñoo xam ne tey ña nga alxames loolu la yàlla def décalage boobu ci àddina am na réew yi rawantee daanaka benn fanu lëmm ñooñu bu dee arafa benn bés la ci àddina wërngal këpp ñoom ban bés la ñuy woor loolu nañ ci bàyyi xel wuute ci wàllu weer loolu bi ko sharia réglé yàgg na mësul woon nekk problème ci jamono saxaaba yi te du lu bees de saxaaba yi wuute nañ ci julli te mësul am benn problème jàngal xadiisu Kurayb bi ibnu Abbas radiyallahu anhu wuute ne julli ak Muawiya te amuñu woon benn problème yi nag léegi dañ koy def problème mu clan mooy man bokkuma ak yéen loolu bakkan la mais li am solo mooy war nañoo mën a fexe ba réew mu ne ñu régler problème mu séentu weer lu tax Makka bu jullee ñu julli Mali bu jullee ñu julli pour lan moo tax du ñu wax ne bu Mali jullee na Makka julli korite gii nu génn waa Mali dañ ne gis nañ weer wi julli waa Makka julli wunu parce que dañ ne gisuñu weer wi est-ce que takfir nañ leen Makka amul benn réew ci àddina bu weer di feeñ nga wax leen ko ñu wari ñoom nee na loolu du seen problème ñoom dañuy séentu weer mbaa ñu xool nu ñu ko réglé seen dëkk buñ ca pare nañ ci kenn mosu leen takfir mais lu tax ñu ne fu Makka waree ñëpp ay woor man li ma gëm mooy réew mi dafa waroon a régler d'abord fii ba pare ba nu d'accord ci benn séentu mooy am na wuute ci borom xam-xam yi ñii nee nañ gis bi bu ko ñenn gisee engagé ne jullit yëpp ci àddina ñii ne déedéet gis bi dafa engagé ñi ko gis loolu werante la ci borom xam-xam yi te ñooñu yonent moo leen jàngal ñu indi ñaari jàngale yii yëpp mais nañ ci tànn benn ñu réglé ko bu ñu paree ñu door a yaatal suñuy bànqaas nag xool nan nañuy lënkaloo ak Mali léegi nag li jënti sous raison bi mais yow réew mi nga nekk mënoo leen a benn leen nan ngay benn ak beneen réew ci biti loolu mënut a nekk yow li ci sa réew rek maîtriser woo ko Mali xamoo nu ñuy séentoo weer Côte d'Ivoire xamoo nu ñuy séentoo weer Guinée xamoo nu ñuy séentoo weer dama wax la ci àddina bi nag boo génnee nga gëstu ko am na réew yoo xam ne duñ séentu weer ñoom ci calcul la ñu sukkandiku ñoom dañ ne calcul alquran la li taalamu adada sinina wal xisaab moo tax ñoom dañuy calculer weer wi pare ci seen yoon newu ci lan la astronomie yi gis taf weer wi jeex na ñoom jeexal nañ ko ci loolu la ñu teg seen calendrier jeexal nañ am ñoo xam ne dañu naan ñoom fu weer wi feeñ ci àddina dañuy wori am ñoo xam ne dañ naan ñoom bu Makka wooree rek nu woor bu woree nu wori am ñoo xam ne dañ ne weer du mat fanweeri fan 29 jours la waxoon naa keroog na man gis naa sama mbokk bu jógee Mali ne ma Mali dañoo am aada du ñu am 30 jours ñoom nee nañ weer 29 la loolu nag ku bëgg na nga ko gëstu nga xool ba xam ñoom danañ di matal 30 jours yi wala déet àddina wërngal këpp chaque année ci ñiy njëkk julli la ñuy bokk benn ñooy njëkk julli mbaa kuy njëkk julli ñoom ngay julli ndool mu ne daf ca am ci ñoom ñoo xam ne dañoo gëm ne weer du mat fanweer mukk ñaar fukk ak juróom-ñeenti képp fu ñu ko amee dañ koy jeexal jaww fa nag waaye loolu la ma wax c'est-à-dire kon yow réew ya la wër maîtriser woon nañuy séentoo weer nga am ci ñoom confiance bu toll ni fu ñu la xëcc nga jëm fa te mënoo am confiance boobu ci sa réew loolu ay caaxaan man daal li ma gëm mooy nañ régler li ne Sénégal d'abord ñu xool réew mi fu fi weer wi feeñ ñu xam ko ñu woorandoo Côte d'Ivoire régler seen bopp Mali régler seen bopp buñ ca paree ñu xool nag nan la ñuy lëngoo ak ñoom ba information yi di mën a jàllante ñu xam ku nekk lan nga teg ci taabal ji ci wàllu xam-xam nan la ñuy séentoo weer
mais waxtaanoo kenn toog fii rek ne dee leen déglu Mali bu feeñee ngeen woor déglu leen Màkka bu feeñee ngeen wori loolu